bismillahirrahmanirrahim barke borom Tuuba ma jóg man ci way tay kañ bayit jëm ci Cheikh Mbawar setub lamp fal kuutaayu Cheikh Aliyun Mbawar ma jóg man ci way tay kañ bayit jëm ci Cheikh Mbawar setub lamp fal kuutaayu Cheikh Aliyun Mbawar gewel buy kañal maam lamp war naa kañal sëtam sëriñ doomi Cheikh tey sët ci Cheikh Ibra gën gi mbër ku mat doom tamat ab sët tadif sang mat sëriñ te rëy xel lewet am fit ku jar way la daaj mu bir ku am ngor ta am xam-xam te fees ak jali hikam fu kàddoom jógee xol yeewu xel xam cërëm sawar ka pas-pas ba rëy man folli montagne ci benn bis te rëy rëy lu wul jëmmam ja kookaa di Cheikh Mbawar ka pas-pas ba rëy man folli montagne ci benn bis te rëy rëy lu wul jëmmam ja kookaa di Cheikh Mbawar di tàllal loxom nday joor bañay laaj ci lay bëggee du geesoo lu dul Cheikh Ibra day toppe nib xabar ngirum baay ba lay aw mel ni faaxil ca fi'lu ba sëriñ Aliyu dib mubtada doom ja dib xabar damir la bu feeñ farfang moo jàpp af kenoom fa ngay féete dootul des ne doonoo fa mustatir pakeb baay ba lay xiiral di jàllee ka yóbbu nit du laaj paas du teggi yoon du réeral murit bu war fa bul baaxu ay waajur di doy loo walii si jëf kilee mat xalifa baay ba Cheikh Aliyun Mbawar ndoguy koor ga fu mu feeñee da cay gën di jëm añuy ajjumaam yokkoom ga bët yépp a gis bu wér liggéeyam du laal suuf mukk day gën di jëm ca kaw ku am farlu faw say gaay di am farlu tey sawar ku gis gaay ya cay daaraam ya cay sàkko ay wusool di xam xil ni kii léppam gëm ak jëf la ak sawar ku gis gaay ya cay daaraam ya cay sàkko ay wusool di xam xil ni kii léppam gëm ak jëf la ak sawar jëfam bir na penkook sow turam dem na gox bu ne te sëñ Cheikh de siiweewul lu dul gëm-gëm ak sawar lewet doom mu kàddoom gàtt fees del la kiy njariñ xorom saa waral fu mu toog murid yépp far ko wër basiiraam nga taxtil mukk muy wuññi ay ayib dafay reeka muñ kum gis samay tagg yi du nar fitu gay na lay ràngoo muñu suuf du topp nit tabeb ceebu yewu mus du tit mukk moo di gar fanam yàlla na wéy muy dund tey mucc ciy tawat di dolleeku kàttan man ak yokku gën di wér tayam yàlla na gàccal bis bu wéy guddi mbaa suba fu muy toll nay dolleeku ñuy yokku tey sawar yanu baay ba yàlla nay mel ni aw xob ci ak woyof te yàlla nay gërëm loo maam ja Cheikh Ibra gën gi mbër muridam njabootam ak murid yépp fuñ fi ne nañuy làq ay may barke làmp ak borom Mbawar Lamin Baara waykat bee la jébbal yi lay bayit dagaanal ko mucc ak wér sawar fawu nib gawar dagaanal ko xéewal mook sëriñ góora jëwrinam ci barkeb xalilullahi Cheikh Ibra gën gi mbër dagaanal ko xéewal mook sëriñ góora jëwrinam ci barkeb xalilullahi Cheikh Ibra gën gi mbër subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin hadi sëriñ Cheikh Fall Mbawar